alors gars yi maa ngi leen di bëgg de waaw di leen wax na rek seen émission la question réponse nii lay demee fii lay amee ci Doomu Saloum TV abonné leen ngeen bës sem like vidéo yi bu ko defee ngeen partagé lay gars yi mën ko xoolaan gars yi mën a abonné seen commentaire yi ñu ngi koy xaar ci suuf man la ak yéen léegi nag dama bëgg tey ñu dem en direct ci li nga xam ne moom mooy commentaire yi Kounkandé gi moo xew mooy bës bi mooy actualité damay ànd ak yéen ñi dem seetaan li nga xam ne moom mooy commentaire yi ngeen gis gars yi seen commentaire naka la voilà gars yi man ak yéen la kon nag maa leen di wax nañu xoolaan man ak yéen. bu xaree géej gi sa waay nañ xam ne Sénégal kon yàqu na. bu ko xaree ma naaw. bu ko xaree rek ma naaw. du ko xar koo kay y a même pas à lésiner là-dessus dara la dul xar. ñun daal moom franchement parlant amuñu ci benn espoir ndax te loolu gëmuñu ko sax defuñu ko sax suñu xel yi. maa ne ni gëñal na ku bind sama bakkan bii bi si yoomul assurance yi tàkkusaan dinañ xotti géej gi def ko maanaam juróom-ñaari mbedd boobaa yéen ñi newoon fii nag doon weddi boobaa dama ba ngeen takkaat seen rajo yi wax loolu laay lancé loolu kon boog événement bi nañ ko waajal def ko événement boo xam ne warta nekk événement bu ndaw événement du siècle lay doon parce que day nekk benn doomu sénégalais boo xam ne si Afrique noire bi man maa ko fi njëkk def muy Thierno Amadou Kounkandé kon loolu victoire la fierté la maanaam. géej géej yooyu yëpp ay karaama la. mais man gëwuma ko benn yoon waaw gëwuma ko benn yoon ndax karaama ci boppam dañ ko araamal ay def ay karaama nag su dul noonu yooyu baaxul Kounkandé du xar dara su mu nee dara na wax ci corona bi mu jóge fi mu jeex mais du xar dara lépp lu ay kàcc la ay kàcc la. def bu ko xaree ma naaw. def xaree ma naaw. franchement waa ji moi je pense que c'est un farceur. Il vaut mieux qu'il ne référé wu tuuti ci yeneen yàlla Moussa temps biñ ko doon jox da nga maam nu mu def ba xar géej gi nous ne sommes pas autant des prophètes c'est un être humain simple être humain comme les autres donc na moytu wax li mu mun ta def. mënu ko peut-être day xumbal nii rek wala muy wax pour nit ñi di am confiance ci moom affaire yooyu loolu laa koy jàppee de mais yaakaaruma ne moom mun na xar géej gi moom loolu moom yaakaaruma ko bala ma kaa gëm. man dama see teg sama bët. ñu ngi toog di ko xaar ñun ñëpp comme moo taxaw si média yi nee na dina xar géej gi. yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko moom it moo am jàmm Sénégal yëpp am jàmm boobu ñu xool ba xam dina ko xaram du ko xar ñun de chauffeur yi def nañ suñu oto yi plein gasoil taxaw di ko xaar bu ko xaree moom dina doy waar trop moom waaw dina bett Sénégal yi tamit parce que instant bi ñëpp nee nañ mënu ko xar. coow li bëri na Kounkandé mu ngi naan dafay xar géej gi ñëpp di wax fu ne. mais bon man sama opinion ne que comme moom nee na nañ ko jox bénéfice du doute comme moom nee na mën na xar géej gi nañ ko bàyyi en plus que ni disposition yëpp jox nañ ko autorisation yeeg yëpp donc na ko def ñu toog di ko déglu di ko xaar nañu bañ a juger rek toog di xaar ba xam ndax mën na ko wala mën na ko mais nag j'espère que nag bu ko defulee nag moom bu boobaa nag vraiment je demande à ce que autorités yi vraiment ñu jéem a xool neneen nuñ def parce que lii vraiment c'est un peu grave quoi. ñun daal moom franchement parlant amuñu ci benn espoir ndax te loolu gëmuñu ko sax defuñu ko sax suñu xel yi. fa lay ñëw xaw ma ay lanti la teg kenn xamul ñëw naan day xar. du xar dara. du ko xar laa la wax du ko xar koo kay y a même pas à lésiner là-dessus du xar dara la dul xar. xel nangu na ko xel nanguwu ko parce que da ngay gis ñenn ñi ku nekk ñii naan mën na am. ñii naan mënul am waaw mais daal kenn xamul. maa ne ni gëñal na ku bind sama bakkan bii bi si yoomul assurance yi tàkkusaan dinañ xotti géej gi def ko maanaam juróom-ñaari mbedd boobaa yéen ñi newoon fii nag doon weddi boobaa dama ba ngeen takkaat seen rajo yi wax tey boo xoolee tey auteur bi ma koy xotti mën naa koo xotti tey mi ngi mel ni maanaam tey nga tiim xool immeuble boo xam ne 3e étage la nattee ko si distance boobu. xam nga kooku boobaa tey distance bi sore na xoolal autour du 3e étage mën naa koo xottee noonu tey def ko maanaam juróom-ñaari mbedd yaa ngi dégg ba pare nag jàll dem nag tey jàll dem ku ñeme rek topp ma ku ñeme rek taxawul dem su ma demee nag ba nga xam ne caméra yi kenn gisatuma boobaa nag si ndigal ak ku ma ko xottee woon ba mu jàll mën naa jaaraat si ndigal ak kooku tëjaat ko mooy yoomul assurance si tàkku sanam su ma demee ba nga xam ne caméra yi kenn mënatuma gis boobaa nag ma taxaw nag teewaat yat bi ñaan si ndigal ak ki nga xam ne tey
moo ma joxoon usine boobu ma tëjaat ko si ndigalab kooku. voilà gars yi non man damay réew ba dajee ko te xam naa ni may dajee ko ñu ma raw a ngi dajee ko noonu gars yi daal lu ne la ñuy wax ci commentaire lu ne mais dégg ngeen ko nii lay demee nii la nii affaire bi moom dégg ngeen ko maa yéen a ko déggandoo kon rek di wax rek ne ah nañ xaarandi ba xam Koukandé daal en tout cas ñii nee nañ fay na mu ngi fay gars yi pour ñu yàqal ko bis bi ñii nee nañ mu ngi fay borom télé pour ñu yàqal ko bis bi waaye nag ak lu mot xew daal moom suba mooy rendez-vous bi suba la de géej gi moom dina ko xar ci nii wala ñu xar ko ci naan ndax man moom sama siin gi kenn du ma ko kañ Koukandé noo bëgg na nga xar géej ci nii wala ci naan wala bu nekkee mënu ne balaa suba génnal ci télé bi nga teel ma informé parce que man moom bu ma daggee sama paas ñëw ba sumba jun moom mu leer na ma du ma dem moom ah Koukandé maa yow dañ jàppante de gis nga sama kii yii nii naa la bëgg suba nga mel ni lu kenn xamul